moyens yi ñuy jaar nag pour yar ñetti mbir da ci ñor islaam yaram mu nit ki ñor nag fokk mu tarbiyee xelum xale bi fokk mu tarbiyee ruu gi fokk mu tarbiyee bu ko defee léegi tarbiyee aw yaram moom leer na muy da ngay fexe ba muy lekk li mu bëgg di naan li mu bëgg di faju di sport di yëgut na nga ko ba yaram bi mën a baax ndax dañuy wax ni al aqlu salim fil jismi salim xel bala mu mën rafet sax day fekk ne yaram bi day baax ba ko kon loolu la ñuy jëkke waaye am xel mënu si ko ñàkk yar fokk ngay orienté ko ne di ko orienté ci lu baax alxuraan lu ci ëpp ñaare day tarbiya xelum nit ki ci lépp lu doon ay caaxaan mu génne ko ci takke ko ak suñu borom takke ko ak bu dëgg te ku ne xam na ni xale bi mu juddoo rek lépp lu ñu soxla mi ngi ci moom maanaam force xel yépp mi ngi ci daje ci biir xale bi mais dafa fokk nga développé ko yow woy jur wi yow lañ soxla ci yow nga di ko développé benn par benn mën ko bàyyi mu génn waaye nag noo ko jàllee mën naa jàll na gone bu juddoo lépp lu judduwaale lépp te baay mooy premier responsable ci loolu ak ruu lu ñu ko yaree ak jaamu yàlla kon mooy yoon wi gën a efficace pour yar ak ruux jaamu yàlla bu ma ko waxee dafa yaatu lu mu laam ndax julli ak woor ak natt asaka ak aj Makka ñooy fondation yi ñu fondé diine waaye nag yeneen yi ci dolli ko dafa bari lool kon li ngay war a jëkk a jàngal xale bi pour mu dugg mooy julli it laab moo koy jiitu waaye nag waxuma julli kabar rek di julli kabar rek këppal mu jaax julli dafa am yoon laab bi moo ci jëkk laab bi islaam day bëgg bu lay jàngal kaw gi mu jàngal daal la biir saa booy raxas say loxo da ngay raxas say loxo bëgg bépp taq-taq bu ci nekk ni muy sete nga fas ci sa xol yàlla setal ci sa loxo bépp bàkkaar boo ci laaloon ci sa loxo boobu dund gu róo boobu dañu ko soxlaal ci am njàpp booy galaxndiku da ngay bàyyi xel ni yaa ngi setal sa gémmiñ waaye nag da ngay bàyyi xel bépp bàkkaar boo wax ci sa gémmiñ moo xam jëw la moo xam fen la moo xam lu noonu la nga ñaan suñu borom fasaale muy ànd ak ndox mi génn ñu jégalal la bàkkaar boobu sëlmu it bépp bàkkaar boo xool ci sa bët bi da ngay yéene suñu borom boole bàkkaar boobu ak ndox mi mu génn booy raxas say nopp noonu say tànk noonu kon loolu mooy ruu islaam ci njàpp du rek nga dem setal ko bu doon loolu kon day mel ni nga dem rek jël saabu sangu bu set rek baax waaye nag fokk nga bàyyi xel di ci tarbiyaale sa wàll sa ruux booy raxas loxo bi na nga yéene waat yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne da nga ko laal ci sa loxo booy galaxndiku na nga yéene yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne da nga ko wax ci sa gémmiñ booy sëlmu na nga yéene yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne da nga koo xool ci say bët booy raxas say tànk na nga ci yéene yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne da ngaa mas a yëkkati sa tànk dox ko kon loolu mooy ruuk diine ci wàllu njàpp julli du rek kàbbar rek di sëgg ak sikk waaye dañuy bëgg nga yëg ni nga taxawee ci suuf sag ruu mi ngi jokkoo ak yàlla nga génn ci àdduna ba set ci wecc jaxasoo ak yàlla bu wóor façon boobu it ba tey nit ki def ci yaru door cee mën a yar kenn da nga ciy yaru di ci jéem a yar sa njaboot fu ñu toll koor it léegi ni ko Sëriñ Tuubaa waxee koor tekkiwul rek xiif ak mar waaye as-sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi koor boo wooree dañuy bëgg saw làmmiñ na woor ba doo wax lu dul noonu say bët na woor ba doo ci xool lu dul noonu sa loxo bi na woor ba doo ci laal lu dul noonu say tànk na woor ba doo ci dox lu dul noonu koor dëgg-dëgg bu ñu koy wax loolu yi moo tax ñuy wax koor azaka dafay laabale alal dafay setal alal waaye noonu muy setal alal nag noonu lay setalewaale ak ruux ndax la nga ciy gëm ci asaka ji mooy alal ji moomoo yàlla moo ko mu def la ko dénk wa anfiqu min maalillahi alladi ataakum ak wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii day tekki ni
lii ngay yëkkati di ko joxe kat moomoo ko dina ko dénk képp nga di joxe kon loolu mooy ruug asaka nga bàyyi xel ni moomoo ko dañ la ko dénk te yàlla moo la ko joxeloo nga di ko joxe ngir jëm kon yooyu mooy fondation yi nga xamante ni diine daf ciy fondé tarbiya ak ruux waaye yëmul foofu nag ndax suñu borom wasila bu ne jaar la ci pour yar ak ruux pour takkee diggante nit ki ak borom la ci jëkk mooy day yar nit ki première fois ci mu bàyyi xel kàttanu yàlla wallaahu ala kulli shay'in qadir alxuraan fi wax yoon yoon mu fexe ba sa xalaat bépp xalaat booy xalaat nga bàyyi ci xel yàlla bépp jëf booy jëf nga bàyyi ci xel yàlla bépp yëg-yëg booy yëg nga bàyyi ci xel yàlla loolu yi façon yarinu alxuraan la ci biir ci nu muy yare ak ruux kàttanu yàlla mi ngi la koy won ci inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wa nahaari la ayatin li ulil albab alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard dañuy wax ni tafakkur boobu ko tekkiwul rek ten di xool waaye da ngay jàng science bi aju ci wàllu astronomie loolu mooy tax nga xam dëgg-dëgg yàlla kàttanu yàlla bu ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun nga jàng science bi aju ci nit fa muy jaar ba muy doon ay dañuy wax ni benn toq ma nii bu ne ay millions yi chromosome ñoo ci nekk benn chromosome bu ne waroon naa ma nekk doom ñu dem ba benn képp génn kon nit ki am na benn rôle boo xamante ni dañ koo tànn ci ay millions yi nit indi ko ci àdduna mu am benn rôle bu mu war a jouer boo xam ne kenn du ko def loolu daa ma ci bàyyi xel naka noonu alquran dafay jàngal nit ki mu yëg ni yàlla ngi koy contrôler fu mu toll yaalamu xaainatal ayun innahu yaalamu sirra wa axfa yii saa mu takkee xolu nit ki ci ni foo taxaw yàlla ngi ànd ak yow maa yakunu min najwa salaasa illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthar illa huwa maahum loolu ba tey façon yarin la boo xamante ni suñu borom daf ko yar nit ki pour jamono bu ne muy jokkoo ak yàlla naka noonu yàlla day yar ruub nit ki ci ragal loo ko boppam mu yëg ni yàlla ku ñu war a ragal la mooy wattaqullah ya ngi ci alxuraan yëpp loolu lay teg naka noonu day fàttali nit ki fu mu toll xéewal yi ko suñu borom defal wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal af'idata la'allakum tashkurun kon loolu mooy façon bi nga xamante ni diine daf koy tarbiya ak ruux pour mu tegu caw yoon man nag léegi nag bu yooyu yëpp matee bu yëpp dajee ba mat ci nit ki nag nga xam ne dajale na éléments yooyu yëpp léegi moom yarkat bi kon liñ gën a yaakaar mooy fokk xale bi dina jub la ca des nag kon bu jubut tegul ci yoon wi mu bëgg loolu ci loxol yàlla rek yàlla nag dafa am lu muy rëdd ci nit ki loo xam ne da ngay sabablu te bàyyi résultat bi ci loxol yàlla waaye sabab yi daal boo ko sababloo xale bi war naa mën tegu ci yoon bu tegul ci yoon nag loolu ci mbirum yàlla seen bu baa wàcc nga sax nag ndax suñu borom li wax yonte bi mooy innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha woykat ba it wax ni isal mar'u lam yuxlaq saidan min al azal fa xaaba alladi rabba wa xaabal mu amal bu nit ki bu fekkee bañ ko bindee yàlla bind ko woon mu doon said mu doon aji taxe ci asal ka koy yar dana sonn moom ñu yaakaar day sonn daa ci teg ni fa muusa alladi rabbaahu jibrilu kaafiru wa muusa alladi rabbaahu firawna mursal am na Muusa moo xamante ne jibril moo ko yar mu doon ab yëfa Muusa mii firawna yar ko mu doon ab yonent kon loolu moo lay xamal ni lu ci bari nag ci dogal bi yàlla day tëggu ci dogal bi yàlla waaye sabab rek dañuy def